dootuma gis dara dara lu dul yàlla ngi sama kanam dootuma gis dara lu dul yàlla ngi sama kanam te mi ngi may fukklu ci li may dée ak moom ndax dëgg la ci man wala dëgg maa ngi jàpp ne malakul mawte ngi sama gannaaw xawma kañ lay ak safara ngi àjjana ngi nii ci sama kanam xawma ci laa jëmam déet safara ngi sama càmbañ xawma ci laa jëmam déet sirata ngi nii sama ci sama suuf diir lépp ci àddina ñu lay loolu jafe na mais loolu jafe na maqaamum jaamur maqaamum jaamur la waaye gone waaye nay gone su xiife te àggagul ci lekk bifte te àggagul ci lekk bifte ruyal ko mais ruyal ko mu naa da nga amul loo jotu nampal ko waaye bul fab yàpp bu fekk waaye bul fab yàpp bu fekk waxatuma laag bu ànd ak yàq waxatuma laag bu ànd ak yàq jox ko ko jox ko lu ko dal lu ko dal yàq ko moo di yi nga xam ne du suñu maqaam suñu yoon nekku ci waaye li ñu tolloon nañ ko jéem a sellal li ñu suñu maqaam suñu yoon nekku waaye li ñu tolloon nañ ko jéem a sellal yenent bi dajale na njabootam sallallahu alayhi wasallam ne leen sama àlla la ngi lu leen ko wax neexal leen waaye mënaluma leen dara ci yàlla yàlla cheikhou na tidiane nee na radiallahu taala anhu benn jaam képp la aw ma xaw ma mënuma képp ku may bëgg bëgg ma ngir yàlla ñu ànd doo ñu ànd doo bokk liggéey bokk liggéey loolu nee loolu yéen bokki taalu bi ñun bokki taalu bi nañu yeesal ak pas-pas yi suñu delloo kër yi kenn ku nekk doonte le Abdoulaziz dafay wax lii doonte le nee na Abdoulaziz dafay wax lii pour ñu naan cay waaji le bour de ren bi li ci àddu wax kenn mësu ko dégg jiwaay daal moo xam lu muy wax fekk man wax naa ko te du ma ko jëf fekk moo wax na ko ba te du ko jëf nga dégg ko yooyu ba nga fi dem bañ ko jëf yi ñu leen war a digal pour ngeen di ci mucc ëllëg ñu war leen kon yi ñu leen war a digal di ngir lu mucc ëllëg ñu di ko wax suñu tool te yoon waa ngi nii te yoon waa ngi nii yal nañ ci yàlla jaare ci yàlla jaare daal ñu ngi leen di sant ni mu leen di sant ngeen baal ñu xakku guddee naa ñëw guddee naa dig boobatee man sama yaboobate yarama dafa neexul dig bi ma ñëwee dig bi mu ñëwee yi dama yónnee ci Sëriñ Diop dama yónnee ci Sëriñ Diop ñan pour mutt jil ma ma ziara man ñu ma àndal pour mu ziar yi mu àndal ma jóge fii war a jaar ci Seydou Aboubacar war a jaar ci Seydou Aboubacar ci ziara fekk mu tëj guddi léegi nag ma jaar mo jaar fu mu jógee moo ma ko tax a yàgg tax mu yàgg fa lañ fa doon def ci Bourdouba ma far toog waaye fekk na yónne naa ci Sëriñ Diogu ne ko sama yaram neexul maa ngi jullee ci kër gi waaye fekk na yónne ci Sëriñ Diogu ne ni ko sama yaram neexul maa ngi jullee ci kër gi tàngi ma waaye man su ma fi ñëwli waaye moom bu fi ñëwli te li fi war a dox ñu doxal ko mi ngi mel ni Seydou Hadj Mbaye mu toog mi ngi mel ni Seydou Hadj Mbaye mu toog suma ñëwee te doxaluma li mu fi war a doxal du jëriñ par kenn ku nekk ñu mën na remplacé morom ku ne nee mën na remplacé morom waaye bala maa dem jàkka jàpp du dem bala maa dem ci Bourdouba du dem soo sàggane Abdou gën a dem te doo jëriñ soo sàggane ci nga nekk Abdou bamu do te doo ndax xamuloo ki nga bañ a bokkal Bourdou ndax xamuloo ki nga bañ a bokkal Bourdou moo Abdoulaziz kan ci yaramu morom ma ëllëg moom Abdou xam nga kan ci yaramu morom ma ëllëg ca kanamu yàlla ca kanamu yàlla loolu kenn xamu ci dara ni ma ko umpalee noonu ngeen ko umpalee ni ma ko umpalee ñun ñëpp loolu la ko umpalee kon nag wut leen yàlla fépp kon neen na wut yàlla fépp bu ñàkk ngeen dajale bu ñàkk ma dajale ko gannaaw bu loolu wéer gannaaw bu loolu wéer daje nañ fi daje nañ fi rek yàlla yow mi nga xam ne yow mi nga xam ne yaa moom daaw moom li ci diggante daaw ak ren moom ren
mom li ci kanam te xamuñu ci dara mom li kanam te xamuñu ci dara ndegam liñu wessu won dañu xamatul dara ndegam liñu wessu won lu xamatul dara te tegon ci suñu bëc tegon ci suñu bëc xamoon ko xamoon ko rawati liñu gissagul rawati liñu gissagul deggaguñu ko deggaguñu ko yalla feñalu yalla feñalu ci film yi paré na ba nopi paré na ba nopi il faut mu feñ fokk mu feñ bes bi rek lay ne bes bi rek lay ne yalla yalla xamal bopam yalla yalla xamal bopam yalla yalla xamal bopam yalla yalla xamal bopam mom mi nga xamni moy xamal nit lu mu xamul moy mom mi nga xamni moy xamal nit lu mu xamul yalla yalla xamal bopam yalla yalla xamal bopam te jubal ñu te mu jubal ñu ci gindi ñu ci gindi te deegal suñu andando ak sayyid al hasan te deegal suñu andando sayyid al hasan ci deggi waxam ak roy ko ci deggi waxam ak roy yalla yalla deugal suñu andando ak cheikhna tidiane yalla yalla deugal suñu andando cheikhna tidiane ak rasulullah ak rasulullah ci deug seeni wax deug seeni wax deug seeni ndigal seeni ndigal diko top diko top baye tere baye tere te ñoom digle wuñu ñoom digle wuñu yalla digle yalla digle jaarale ko ci ñoom jaarale ko ci ñoom tere wuñu tere wuñu yalla tere yalla tere jaarale ko ci ñoom motax yalla de motax yalla de ma atakumur rasul fa khudhu ma nahakum an tantahu yalla ne lepp leen leen ci bu dikke na ngeen ko japp te def luma len tere bari len ma wax cheikh ne luma len wax rabbi allah salam ma ci yane luma len wax rabbi allah salam lepp luma len dik lepp luma len dik andiko andi len ko tek ko ci balasu sharia ne len ko yek tek ci balasu sharia su depok sharia su depok sharia fab len jeffe fab len jeffe su depowul su depowul sanni len ci allah ne len ko ci allah ba te xamne son bakkar rek xamne lolou son bakkar rek cheikh ko wax cheikh ma ci yane ko wax kon nak kon nak ñu gor gor lu ci waxtu juroom gor gor ci julli juroom gor gor lu ci cangay para tay nañ ko laaj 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 ñepp xamuñu ñepp xamuñu ko ñu gor gor lu ci ñap ñu gor gor lu ci ñap ñu gor gor lu ci tim gor lu ci tim ñu gor gor lu ci julli ñu gor ci julli ñu gor gor lu ci passé yi gor ci passé yi ak takki ak takki ak fayli ak fayli nes koy dem nes koy def te baña top suñu bakkan baña top suñu bakkan bañu dem jeliat bañu dem barku dem jeliat jeli ko xamne ki gannaaw bi lo ci amati rek jeli ko xamne ci gannaaw ko lo ci amati su sharia amon su sharia amon so genné aduna dula don genné aduna dula don te bari da lol legi bari na lo ci jamono te modi wolof yi dañu joxul kenn sen bop te mol wolof joxuñu kenn sen bop même seydou hadji mari ni joxuñu ko sen bop mais même seydou hadji mari ni joxuñu ko sen bop suñu ko joxon ñun suñu bop suñu ko joxon suñu bop limu bëgg limu bëgg té diko santane té diko santane ñu def ko kon ñu def waye limu ci waxté neexu ñu ñu lang ci waxté neexu suñu bakkar bañ waye du mëna nek waye lool du mëna nek ku joxul yalla sa bop ku joxul yalla sa bop joxulo ko rasulullah ñu ngi koy joxe sa xamna ci yalla ñu ngi koy joxe sa xamna ci yalla sa bop nga jox sa bop sa bop nga jox sa bop so fi noppé gis lu la neex so fi noppé su la neex dal dina sama yoon dal dina sama yoon ñew ñepp lool lañu dox ñepp lool lañu dox ñepp lool lañu dox ñepp lool lañu dox crucier bari crucier bari way talibé bari way talibé bari témèr bo gis témèr bo gis soko sété soko sété kenn rek ci woor kenn ci woor ci lu bari ci lu bari surtout tariqa cheikhna rajé rek tariq chamati yalla nit ñi foyé nañ ko foyé bo xamné nit ñi foyé nañ ko foyé bo xamné bi dédal ko dédal bo xamné dédal bo xamné bi joxatu ñu kenn sen bop joxatu kenn sen xam sen bakkan lañu wax sen bop sen bakkan lañu wax sen bop ak li neex sen bakkan ak li neex sen bakkan ak li neex li leen neex ak li neex ki leen neex ak li leen neex ak li leen neex jeexna jeex su loolu amatu la amatu la falé wuñu kenn falé wuñu kenn Deytan nañu gor gorlu nañu gor gor par parlo bi nga xamne mi ngi tambali par parlo bi nga xamne mi ngi tambali ay nit tiaxan ay nit tiaxan yo xamne fañu nek jëri ñu fa dara yo xamne ñu fa ñene jëri ñu fa dara fañu boole wul seen bop waxina fañu boole seen bop ko waxina ndagam fañu boole seen bop lañu nekul dara ndagam fañu boole seen bop lañu newul dara rawati na fañu boole seen bop rawati on rawati fañu boole wul seen bop ñoo ñu ne kenn du leen deg ñi kenn du leen deg kenn du leen tok ay nit ak ngi taxaw yo xamne su doon seen sago ko seen hañ bañ fañu tollu
ak keur serigne touba ak doomi soxna doomi soxna ci rew mi ñu tojante bopal ay ni tay taw ñu xamni bu leen taw te seen xalimaay ak te seen touba ak doomi soxna ci rew dañuy tojante mo ko ñu ko pour profito samp seen bop ngir pour flare pour samp seen bop am nañu koy dox am nañu koy dox ndax ki nga xamni dafa bëgg dindi gëm gëmu talibé ci xol ne ki bëgg dindi gëm gëmu talibé ci xol wayfal nako ak serigne du dara wayfal ko ni ko ak serigne ka du dara da ngay tardel sa bop da ngay tardel sa bop deug du deug xana diñu gisul liñu bind ne xana ñoo diñu gisul liñu bind la xew ci alamul arwah la xew ci alamul arwah dañ ko gisul dañ ko gisul amna lu fa xew ne amna lu fa xew suñu borom tabaaraku wa ta'ala ne suñu borom tabaaraku wa ta'ala lamma khalaqa al arwah bamu bindé arwah ne ba suñu borom bindé rohi dafa len dajale ci dafa len dajale xaju len ne xaju len am ñu jog daw ndax ci am ñu jog daw ndax ci am ñu lank ne duñ ko am ñu la tok duñ ko jox yalla ne len waw yalla ne len waw yeen lu tax seen morom yi dem ngeen tok yeen lu tax seen morom yi ci ba dem ngeen tok ñu ne ko fuñu jëm ñu ne ko fuñu jëm fuñu jëm duñ la fa fek fuñu jëm duñ la fek kon bi nga ñu xasse bolé sa bop sa bop sa bop duñu tekkal suñu bop yow suñu bop yowati mune kon ñi dem mune kon ñi dem dafa ni man nañu taxaw seen bop dafa ni man nañu taxaw seen bop luñu am seen pexé len ko may am seen pexé len ko may dana len baye seen bop baye seen bop ñeen ñi ma doylo ñi ma doylo nak luma am luma am ñeen bop ñeen bop ma ma jox len yalla yalla nañ dem ci téré neen lo ñu ci ñu ci ko ñu le suñu dem dañ ko ci fa buñu dem ci téré fa ko dañ ko ci fa dañ ko ci fa kon bu baaxa baaxa ba bu baakha baakha baax dal ko ci bu baax kon kon kenn ku nek fonkal ci serigne kenn ku nek fonkal ci serigne jëmel ci kaw ne fonkal yek ci jëmel ci kaw lo man defal lo man defal ko ci terang ci terang ci magal ci magal ci fon ci fon jox sa jox ko sa wër jox ko sa wër sa ci sa kenn ta lay ta ci sa sobare bop ci sobare bop waye ki dul sa serigne te diko mbokum julli dinatu yalla bayiko waye waye ki dul sa serigne te diko mbokum julli dinatu yalla war ma ko bayiko yalla ne ñaar la takke ger yalla ne na ñaar la takke ger kep ku xara sama awliya kep ku xara sama wali dana dal ci sa kep ku bayiw riba kep ku bayiw yak riba dana and ak sama yonen dal ci sa kaw xex ak yow yak sa lepp yak sa lepp yalla yalla ko ci yoru bi ci hadithu qudsi la ko wax bi alquran man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi ay alantu lahu bi anni muharibun la yalla wax lolu ci hadithu qudsi kep ko xam ni tax na do mo yalla mu waxante ak ñi gëm ya ayyuha alladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin yen ñi gëm ci ragal ma lepp lo xamné li lu bokkon ci riba la bayi len ko yalla ni yeen ni ko fara ba lepp ko ko la bayi bu kuntu mu'mini da nga nek yeen ni mo ndi condition yalla ni condition fa in lam tafalu ne su ngeen lanké nak su ngeen lanké baña def lolu baña def lolu ma ngi len di yegal ne takke na len guerre man yalla man yalla mak sama yoon alquran ngi ni ne alquran ngi ni kon nak ne kon nak su ngeen delo keur yow ngeen do bor lu ngi seen julli juroom ngeen xam ko bu baax juroom xam ko bu baax bor gi on bay ne dere di yenen tibi sallallahu alaihi wasallam ne yenen tibi sallallahu alaihi wasallam dafa am ben way bu julli ci kanam ben way bu julli ci kanam julli ba selmal julli ba selmal mune ko demal julli ja mune ko julli wat julli wulo mo demal mo demal mo ne ko demal julli way demal julli julli wuro ba muy ñett ba muy ñett yo mo laaj ko ko nan lañuy julli nan lañuy julli mo ne ko yaronte bi ni su waxtu jotté su waxtu jotté ba nga japp ba nga japp ba nga jublu fenk ba nga jublu fenk daf lay woor ne deyalé wo kenn kudul yalla daf lay woor ne deyalé wo kenn kudul yalla in lam takun tarahu innahu yara bo yow bo ci yalla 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 ngi ni bo xamene gisuloko mom mi ngi lay gis bo xamene gisuloko mom mi ngi lay gis nga bayyi lepp ci gannaaw nga bayyi lepp ci gannaaw ni allahu akbar nga taxaw battem nga taxaw battem dana rog ba di rog yekul say loxo yekul say loxo mu tollo say loxo mu tollo say loxo am nañu wax leneen am nañu wax leneen dana allahu akbar fa lepp
ak ci yalla la jang fatiha ak sawsa awal sa aya bam agal la ne tem batem ruko basakha sigi bané tem doro yul sujoti sakha kam talal subhan rabbiyal ala jurum ben yon wala la def ko ñet yi dere yo nga sigi tok اللهم اغفر لي وارحمني وارزقني واهدني واعف عني وعافني ام ني واخ لنا سنوبي نجوك جوك اندندوك الله اكبر باتم با جولي جي سوتي نون لنجي بي جاب ني دافا ام فارات جاب خامنا فارات شانغاي دافا ام فارات تيم دافا ام فارات ko am farata war amna farata zakat non zakat amna ko aji makka non aji makka amna ko te itam 6 nienti tank la baxo kon l'islam 4-5 filiyam ne ko l'islam juroom filiyam ba ci jek modi nga gem te wolu xamne yalla la bind mo la mom ci ben bur amul budul mom xamne yalla la bind ben bur am dul mom fas ci saxal fas ci xol gem gem waxal salam wa salam jeñu ci jeñu ak ci bi lol la ne lol la fas ci xol fas ci xol tu def salam salam jeñu gis nga def koy ci salam yi ak téré yalla yi ak limu yoni gem na lu neexam ak lu na xadam gem sirat gem safara lolu mo dig julli top ko nak diko yakar diko ñaanu mucc fo tollu te musali sey maromi jam baña wax lu bon I am not going to be able to do this. I am not going to be able to do this. ko rek sañ nako lool dar nako waye nak diway ci mësté fakh nga kontar ci def kontar sa mbokum julli ni ya ko gën tariixa tang bëgg ko xéer loolu seydou hadj may bokk na ci limu bind ne man na am nit ba yobbu ko ci wedd yalla te du ko yëk ndax da ngay dem ba doto gëm dar da ngay ci lool ci lepp do gëm dar yalla nñ ci yalla yalla nñ ci yalla ko nak nañu bëggante mourid bi layen bi qadir bi ci yann bi ñun ñepp nañu bëggante ñu bokk ben lal bi muy suuf ñu bokk fu ñu joggé mina khalaqnaku ne ci ci suuf lañ ñu bind ñu bokk fu ñu jëm wa fi hal ma'idu ci suuf ci ñu jëlé woon ci lañ ñu jël ñu bokk fu ñu joggé ëlëk mo mina nukhriju ne ci lañ ñu jëlé la ci lañ ñu jëlé
صدق الله العظيم. أنا سيد الحاج مالك. أنا سيد الحاج مالك. أين رسول الله؟ أنا رسول الله. باقي جيني في بشوف ثلاثة. كلام يقول باقي جيني ثلاثة. دارا دين دمن كواجلة رك. دين دمن كواجلة رك. من غاس بابون كده. غاس بابون كده. كبر. أين رسول الله؟ أنا رسول الله. باقي جيني في بشوف ثلاثة. كلام يقول باقي جيني ثلاثة. دارا دين دمن كواجلة رك. دين دمن كواجلة رك. من غاس بابون كده. غاس بابون كده. كبر يكبر. كبر يكبر. لول لا نديف رسول الله نيب فوفو لا ني وارا خلات تي كان خامول سبب دار انا سيد الحاج مايك تي انا سيد الحاج مايك مودان توك في مودان توك في اك نينن اك نينن مو جوخ في سيد ابو بكر دي توك اك سيري منصور اك سيري منصور اينهم انا ني نيت الله اين ناني مي نول مي الله يالا يخ اينهم fofu rek lañ jëm lolu mat na def xel te gor gorlu baña xeb sa mbokum julit japp ne mo la gën japp ne mo la gën man ranna annahu khayrun min al-kalb fal-kalb khayrun minhu yalla yalla dimbalé yalla yalla dimbalé kilifa yi nga xamne ñu nek ci rew mi yalla yalla gëna boole seen xol te itam deggal jox noppi degglu ndigal seen talube jox noppi ndigal seen talube defal leen tawfiq ci top ndigal defal leen tawfiq ci top ndigal te boole leen ñu bokk ndek bay boole leen ñu bokk ndek bay talube yi yek lolu talube yi yek lolu andando ci lolu andando ci lolu bokk ndek bay bokk ndek bay di dajje ci jakkay di julli jakkay di julli di dajje ci jubay di julli jubay di julli fu wer du jotté wer du jotté kenn ku nek kenn ku nek lu bop sa tari ko ku sa morom xewle lu morom xewle ci ngenté nga dem nga dem soko mëni dimbalé nga dimbalé ko bagn ko xass bagn ko xass mu bagn la xass nga bagn ko ngagn mu bagn la ngagn nga yene ko lu baax mu yene la lu baax soko mene dimbalé dimbalé def sulo mene dimbalé dimbalé sulo mene dimbalé mo xam dimbalé sank rek amna ben seydou cheikh saad saad do bi di ne ak sank rek amna ben seydou cheikh saad do bi bu ñew ci man seet sama ni ma man sharif la ni ko man sharif la waye dama la sop rek ngir seetal ni niñu bax seetal ni niñu bax bokk na ci li nga xamne cheikh saadu abee wax nako seydou hadji mali cheikh saadu abee wax seydou hadji mali ci taggum ko tag ci taggum ko tag ci roy gumu roy yonenti bi ci roy gumu roy yonenti bi ba mu tax ko am lu ken amul mu tax ko amul ken amul mu wax ko ne ko sa werdu wen werdu melu ne mom wen werdu melu ne mom Seyd Hadj Mari wax ko lolou momit Seyd Hadj Mari wax ko lolou momit wax bu rafet wax bu rafet lolou modi kallu bu baax nagn len jema roy nagn len jema roy kenn ku nek tey ci bureau bureau ndegam directeur wala chef de bureau chef de bureau la nga yaatal sa deul muñal ñi nek ci sa souf ki lek fete kaw muñal la waye waye ko la yalla joxe doole ko yalla joxe doole jox la xam xam jox la xam xam tan la ci sa biir mbokk tan la ci biir mbokk jital la jital nga nek ci sen kanam nek ci sen kanam nga top lolu nga top lolu ba tax nga fab yett xex ak jami yalla yi yalla dana la fekk fi nga tok beccagu ndare kam xexa yow te kenn du ci man dar kam xexa yow ñi ñu yilif nañu déglu ndigalu ñi ki lañ yilif ñi ñu yilif dañu déglu ndigalu ki lañ yilif té top ko té top ki yilifé yi ki yilifé yi na roy yalla na roy yalla ci yeeram jam yi ak dimbalé la lu mu leen mëna sutural lu leen mëna sutural ci yaqku yaqku bu xew yaqku yaqku bu xew ci seen liggéey seen liggéey mu tek ci tankam ba lolu sax ba lolu sax su ko pé loxo nak pé loxo nak lu mu ci man lu mu ci man ci gram ci gram mu def mu def ki ñu yili fi ki ñu yili fi bu mu yaq liñ ko jox bu mu yaq liñ ko jox bu mu toñ bu mu toñ bu mu def lu jaar bu mu def lu jaar jabar ñu na top jëkëram jabar ñu top jëkëram bu mu dem di xaritu keneen bu mu dem di xaritu keneen gëna dégg
waxi koka dom dina top bayam bum top menen xarit wacc ndayam wacc bayam deglu waxi ñoña kuko def dom gërem ajam talu bi minta top serignam serign bi ne dimbalé talu bi tek ko ci yoonu mu jar ñu tan yalla saxal ci l'islam suñu kilifa yi diina yalla len yalla saxal yalla yalla gëna boole xol te itam jamono bi neexul deug la jamono bi neexul deug la waye bu len tiss nawet bu naaw be ak gert gi nangul la gert gol amul yepp yakuna picci ñaata toll la ñom nepp ci ñaata toll la jeun yone sen tol weñ wi nga dekkal ci keur gëna tolam lo lek mu lek man to man lo ci dar man lo ko dar man lo weñ wi dar mi naaw rek ma lo ko lu mu fab ci yew rek dina lu mu fab ci ci jëm rek dina man ko ko dar ya ayyuhan nas duriba masalun fastami'u la yalla ne nit ñi aw leba ngi ni ñuy sadd deglu len ko ne suñu borom ne yeen bindé ko leba ngi ni ñuy sadd deglu len ko way deglu len ko wu reelu lu reelu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wala wittamaru la ñi ngeen japp ñu di seen yalla suñu bolé won seen puissance ak seen science ak mathimati ak luñu mëna xam pour former ben wéñ ba mu naaw duñu ko man wala xappu kal ñepp bu ñu bëgg wéñ wa in yaslubu dhubabu shay'an la yastanqidhu lu leen wéñ fabal itam mëna tuñ ca dar والحلم والكرم
تتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم. حرام واسمه قسم من أعظم القسم.